assalaamu aleykum wa rahmatullah. ci suñ vidéo démb noo ngi ci doon fàttali ni jaamub yàlla bi saa bu yeewoo suba teel seetlu ci boppam ni awma benn jafe-jafe ci sama wàllu wér-gi-yaram, awma benn jafe-jafe ci sama sécurité man ak sama njaboot. seetlu ci boppam ni bisub tey am naa lu ma ndékkee, lu ma añee ak lu ma reeree. kooku sun borom tabaraka wa taala may na ko adduna ak li ci biiram, maanaam lim war la woon ak sunu borom lépp yàlla defal na ko kon ci moom la desee. maanaam daa war a sant yàlla subhanahu wa taala ci xéewal gi, waaye it fexe ba bis boobee lépp lu ko ca sunu borom digal mu nekk ca, waaye lu ko ca sunu borom tere it mu bàyyi ko ngir la ko yàlla defal. kon kooku yàlla defal na ko lépp. ñu waxoon ni nag waaw, ki nga xam ne yàlla defalu ko lii, xanaa kon yàlla defalu ko dara, xanaa kon moom warut a góorgóorlu. ñu ni woon nag daañu ko leeralaat ci suñ beneen vidéo. kàddu googi moo tax ñuy defaat vidéo di leeral ki nga xam ni moom ba mu xëyee seetlu na ci boppam ni kat am na lu muy jàmbat ci yaramam, ci wér-gi-yaram gi, am na lu muy jàmbat sax ci jëmmi boppam ci wàllu sécurité bi wala ci jafe-jafey àdduna. kooku it day sunu borom defal na ko lu mu defalul kenn ci àdduna. sunu borom defal na ko xéewalu àdduna gu àllaaxira su fekkee dafa sàlloo jikko ji. mooy lan? maanaam borom bi tabaraka wa taala su fekkee dangaa jàpp ñu def laa nattu ci sa wàllu wér-gi-yaram, ci sa wàllu sécurité, ci sa wàllu jàmm, la fa sës mooy muñal. muñ googi nag daa am lu ci sunu borom lëm, muy lu mag lu rëy. bi ci njëkk mooy sunu borom tabaraka wa taala nee na inna allaha maa sabirin, yàlla ànd naak way muñkat ya. kon yàlla mi nga xam ne nee na ku def lii danaa ànd ak moom, ba noppi mu teg la loo xam ne day tax nga def loola, kon yàlla bëgg naa ànd ak yow. kon saa boo seetloo ni jafe-jafe am na ci yow, mbaa sa njaboot, mbaa sa dund, muñal, ndax yàlla nee na soo muñee man ma ànd ak yow. te ku nekk ci ñun bëgg naa ànd ak yàlla subhanahu wa taala, bëgg naa farak borom bi tabaraka wa taala. kon muñ mooy tax nga jot li nga xam ne kenn amu ko ci àdduna. bokk na ci xéewal yi nga xam ne muñ dana ko def ci jaam bi mooy xéewal gi gën a rëy ci àdduna, maanaam gi gën a rëy ci àdduna, di yiw wi gën a kawe bi yàlla di may ab jaamam. yàlla nañu ko yàlla may. xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci abu said al xudri, buxaari yu soloo ko. yonent bi alayhi salaatu wassalaam di nettali mu ni wa ma utiya ahadun ataan xayran wa awsaa min alsabr. nee na yàlla joxul jaam bi lu gën a kawe, lu gën a màgg, lu gën a rëy, lu gën a baax muñ. nee na yàlla joxul jaam bi lu gën a baax muñ, joxul jaam bi lu gën a kawe muñ, joxul jaam bi lu gën a rëy muñ. kon muñ mooy li gën a rëy yàlla di ko jox ab jaamam. ñetteel bi mooy muñ ci boppam day tax suñu borom jéggal la say bàkkaar yépp. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadisub abu hurayra, buxaari ak muslim solo xadis bi, yonent bi nee na maa yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala xazanin wala adan wala gammin xatta shawkati yushaakuha illa kaffara allahu biha min xataayahu. yonent bi nee na jaamub yàlla bi day su ko yàlla nattoo mu am ay jafe-jafe ci wàllu liggéeyam, am na ci ay jafe-jafe ak i coono, am ay jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaramam, mu ngi jàmbat ay maladie ci yaramam, wala mu yëg ni ay yitteem bari na te mënu koo faj, wala mu amuk njàqare ci lu mu ñàkk ci alalam mbaa ci njabootam, mbaa mu am ay loraange yu ko dal yu jógee ci dëkk bi mbaa ci ay bokkam, wala mu am ay jafe-jafe ci xolam mbaa ay xat-xat, wala sax benn bant bu ndaw jam ko. nee na ku yàlla nattoo lu mel nii nga muñ ko, nee na illa kaffara allahu biha min xataayaahu. nee na kookee day faw sun borom dana ko jéggal ay bàkkaaram ca muñ gëmu muñ loolee dal ko. même bu doon benn bant bu ndaw wala jam nga muñ ko, nee na sun borom dalay jéggal say bàkkaar. kon yow mi nga xam ni dangaa xëy gisoo ni am nga wér, amoo sécurité, waaye nag nga muñ, nee na am nga li gën ci àdduna te yàlla di ko jox ay jaamam. kon loolu laa doon leeral ci la ma waxoon démb ni
ko xëy am wér am jàmm yàlla may na la àdduna ak la ci biiram waaye yow mi xëy amoo wér amoo jàmmit soo muñee am nga li gën ci àdduna ak la gën yowmal qiyaamati kon yàlla nañu yàlla yombalal ak muñ tayit saa bu nu borom bi di natt yàlla na ko wayafal lool te may ñu xol buñ ko mën a muñee salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu